yaa ngi fëgg sa dënn ne làmb jaa ngi sama loxo yii ah faram man de làmb yi ma jot a ànd ak moom yëpp dafa leer ba diggante Balla Gaye 2 ak yanam moom mooy Tapha Tine man ak moom waxtaane woon nañ ko mën a ma Tapha Tine bu ko yebba mu fàtte làmb ji xam ne daan nañ ko ba noppi diggante Sa Thiès bu ma jumal ak Reug Reug waxtaane woon nañ ko diggante Boy Niang ak Modou Lo diggante Modou Lo Ama Baldé combat yi ñu mës a waxtaane yëpp li ma ci wax loolu laay tënk ba jusqu'à la preuve du contraire. alhamdulilahi rabbil alamin damay faral di wax ne saa bu làmb amee buñ ma ci laajee damay bëgg su ma ci waxee yow mi may seetaan bul gëm arrièreal nga dem seeti lan laa waxoon ca làmb yële ba noppi loolu ne la bu la doyee gëmal bii ma lay wax bu la doyul weddil bii làmb dafa doy waar te buur gis nga jataay ak daje ak maanaam say xamee lal basang nga mën a féex mën a lal kennal loolu yombul te yow dama laa wax ne bokk nga ci maanaam ñi ma njëkk a tàllal micro ne ma maaraa waxal yow da ngaa war di wax dama laa wax ne man bi may ñaan nekk Nord Foire gi moom mii dafaa ñëw am kum àndal ñuy waxtaan nii mu ne ma seexu naa ma ne ko mu ne ma yow da ngaa war di wax wallaay dëgg la émission bi ma njëkk a defal mi ngi nii joxuma ko ci dara dafa indi téléphone am ñëw ci kiyam ne ma waxal ngir bëgg a wane xam-xam kon kii yàgg na maa xam loolu laa bëgg a wax làmb am na ba tey nit woote keroog toog nga ci télé bi nit woote ci télé bi wax yaa ngi dégg daal di wax naan diw nii lay daane diw dafa noppi ma coupé woo la ne la buur nga ne maa man la waxul dëgg man la gis nga làmb jooju barke alquranul karim loolu mu wax su amee ma may la oto dëgg la de dëgg la de yaa ngi dégg dëgg la de moo tax man ay dama laa wax sànq nii nga ne sànq nii ne la man coow daf maa arrangé tul ndax saw tur ak sa liggéey day yàgg foo xam ne dootu la gënal ndax man wax naa fii ci làmb ba tey ñu toj sama oto ñu sànni may xeer man Nord Foire gi daanaka boo xoolee ay coow làmb moo fi jëlee te yéen xam ngeen ci lu bëree bëri ba Ama Baldé pare ci man nag day am yoo xam ne du ma ci sori ndax bëgg maanaam du ma déstabiliser nit daal mais ba Ama Baldé pare ci Modou Lo mu daan ko mu jël Franc laa ne la buur nga ne ma man la Ama dafa waroon a dem defaru ji ba noppi fi mu nekk nii sarax bi ko jox làmb ji téyegu ko xamagu ko déedéet te fi mu nekk nii pour ma daaneel sama kàddu maanaam Franc mii misigam baax na lool am na ci lu mu toog am na ci lu mu toog lu dëgër loo xamante ne sii sëriñ bi ko war a fànq man nag pour mu leer ñoom ñaar kenn wowuma ci kenn ñaan lowuma ci man sama jàmm laa ne yaa ngi dégg waaye gis nga Franc fi mu taxaw nii su continuer doxal ay saraxam Ama Baldé na wàcc buur bëgguma sori ndax man sama yisaa damay wax boo wax lu ma bëggutoon a wax mais ci combat bi ci bon côté nga gis ne lan mooy tax Franc mën a dëkk ci sarax lim leer yi nekk ci gannaaw lamb Ama Baldé nan lay di mën a def ba mën a jekk ci combat bi lamb lépp sarax la gis nga dafa am góor gu ñaan Baye Diop dëkkoon ca ñaliñ Baye Diop borom xam-xam boori Joal kooku noonu Yékini fa la daa ngem boo bu la neexee téléphone ko nga laaj ko Baye Diop dama ne la góor googu bokk na ci ñun ñu daa jàngal xam-xam ñun boo lu bari waana lu ñu daa defal Yékini ci sangat ci fas ci samp ci sama loxo bii lay jaar bu ma la waxoon diggante Baboy làmbam ak Yékini maanaam ci minute yi ñu ko dëpp da nga naan loolu mënta ne parce que booba Baboy bi muy ñëw ci làmb ji victoire baa ngi ci loxoom dëgg la yaa ngi dégg booba dafa waroon a ñëw rek ci lu yomb boo waaye gis nga bi ñu dëpp làmb ji te diggante bu gàtt la gis nga góor googu ba ñu fi jógee ba tey ci la Yékini nekk ci tolof tolof yi mu ne te pourtant xam-xam ba mu doon liggéey mi ngi fi waaye gis nga làmb lépp sarax la Ama Baldé nag dafa war a dem pour xam saraxam te man Ama su ma wooyee ma dimbali ko yow sëriñ Cheikhouna barke alxuraan non loolu du werante yow de say wax jali muus la waxi rek gis yàlla baax na maa wax lii mais tey jii yaakaar naa ne fii ci Touba Mbacké tamit mënuñ fay ñëw ba ñibbi te duñu la laaj dara sa digganteeg ñi nga xam ne dañuy ñëw fi dëkk bi ak sa digganteeg ñi nga xam ne mooy clients yi jóge ci Dakar du fi ñëw nan ngay dundee ak ñoom waa dëkkin wu rafet rek ndax ñun li ñuy liggéey bi ñu demee ba xam ne li ñuy liggéey daf ñoo moom ba mënatuñ koo boole ak dara dañoo tabax foo xamante ne si képp koo xam ne da nga ñoo soxla fi nga ñuy fekk tabaxal ñi nga xam ne ay kilifa lañ bërëb boo xamante ne si képp koo xam ne da nga ñoo soxla te sa tey kilifa boo duggee ci mbooloo ñu mën laa xam dañ laa wutal bërëb boo xam ne spécial fa nga ñuy fekk yaa ngi dégg ñooñu nag wutal nañ leen jour waaye
jour yooyu boo ko joxee day maanaam day mujj day dépassé ndax lépp looy nëbbu doo ko siiwal loolu nag moo tax ñun ñu dëkk ak ñoom dëkkin mu rafet ci sëriñ si fi nekk keroog bi ñu inauguré cabine bi sëñ Moustapha Mbacké ibnu sëñ Alhaaji Baara moo ñëw inauguré ko daare alxuraan jii may tabax keroog bi ñu koy inauguré sëñ Hamzatu Mbacké mu sëriñ Souhaïbou bu moo ñëw inauguré ko mboolem ñoom ñëpp ñun noonu lañ dëkki ak ñoom ci di leen warmaal ci xam ne seen maam moom dëkk bi ci nangu leen a topp di leen jox addiya di leen raamal sëriñ si nga xam ne ay sëriñu kurus lañ muy suñuy nawle lañ ñu rafetal suñu diggante ak ñoom clients yi nag ñun man damay faral di wax ne seexu ab client ne la seexu naa jóoba ma tooñ mosoo koo dégg te doo ko dégg mukk ndax la tax mooy man su ma tooñee dama koy gis Fadam man su ma la tooñoon bu ma taaree fii sama oto jëm Dakar bala maa àgg gis ko man li ma àndal bëggul tooñ waaye nag li ma àndal noonu la bañee ku may tooñ ma barki alxuraanul karim maanaam man ni ma ragalee faat waxtu noonu laa ragalee tooñ bu ma tooñee gone lu ndaw man bu ma doon génn sama kër dong gone di jooy danaa ko nax ba mu noppi ma door a génn sinon bu ma génnee rek mu metti ci man waaw man noonu la ma yàlla bindee buur yaakaar naa ne tey dégg nañ xam-xam wallaahi nee na wasaana kon mbokk yi mu ngi noonu di plateau spécial nee naa ko lii yow donc ko mën a am ndax kóllëre bu yàgg te kóllëre alali yàlla sunu borom la li ma wax sànq si njëlbeen gi rek fekk naa ko Touba ba tey fekk naa ko Maris fekk naa ko Nord Foire fekk naa ko Ouest Foire fekk naa ko fu ne ñoom alaaka bu rafet ndax maa ngi moom mën naa wax nag sax ñoo bokk ay nit kon Fadam ni ñuy def rek mooy jox gars yi dig daje balaa làmb jël seen Cheikhouna. waaw ñoo ngi sant ñëpp rek di leen gërëm di wax ne dimanche ñoo ngi Touba Aliya ci fii ci cabine Nour Daane jàkkee sëñ Mourtala ji boo taxawee ci jàkkee sëñ Mourtala ji koo laaj kër sëñ Cheikhouna Diop wala cabine Nour Daane dana la ko wan incha allahu taala jërë ngeen jëf jërëjëf gaañ